أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم هب لعبدك الخديم ما أحببته واخترته ورضيته له في الدنيا والآخرة، وهب لجميع المتعلقين به ما أحبه واختاره ورضيه لهم في الدنيا والآخرة آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, way màggal yi di góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen balu xaq bu baax, di leen bal xaq bu baax, di ñaan suñu boroom mu boole nu bal, di leen ndokkeel, di leen sargal, di leen dalal, di leen sant, di bég ci yéen lool, di jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel gi saaxibu samaa alxalifatu almujaddid alcheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke ayyadahu llahu wa nasara. di ci teg suñu sëriñ, suñu jëwriñ sëriñ Mor Diop, yal na yàlla guddal aw fanam lool te yokk ak wéram lool ba li mu mébét naal ko ci liggéey ngir lislaam ji, ngir yoon wi, ngir réew mi, suñ borom àggale ko te ñu ànd ko moom. alhamdulilahi rabbil alamin. di ko ndokkeel bu baax tey jii ci bëccëg bi ñu noppee ci liggéey bi ci jàkka ji ma ne ko sëriñ bi day jàng nañu juróom benn fukki kaamil ak benn ngir waajale ko bis bi. jàng nañu ay diiwaan yu bari ci jàkka ji. mag ñi tubaarkàlla tudd nañu yàlla zikran kasiiran, tudd nañu yàlla lu bari ci anam yu bari. alhamdulilahi ñu bëggit bu guddi gi dikkee ñu ànd dundal ko ci alquran, dundal ko ci xasida, dundal ko ci waxtaan sëriñ bi ba fajar. sëñ Ahmadu jàng tey siit bi nam ko daan defe nga ñaanal mbooloo mi yeewi leen. mu am bégte lool ne kon de alhamdulilahi màggal de fi ñu koy defee bare na, waaye kon de xaw ma nun ku ñu dàq màggal ko moom. waaw kon de nun xaw ma nun kan moo noonu nag dàq màggal. ma ne ko it tuwarkalla ñam yit ndawal gi doy na sëkk, naan gi doy na sëkk, beñ yëg lépp ngi ci ëtt bi tasaaroo. mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. kon daal suñu màggal moom am na kaw, am na suuf, waaw am na zahir, am na baatin. alhamdulilah. yal na yàgg nekk suñu kanam, nekk gi nekk suñu kanam suñu tawfiix la lool, ndax jox na suñ mbooloo couleur. kenn sikk sakk wut ne ñi ànd ak moom am nañu couleur boo xam ne couleur na leen ko. waaw yal na yàgg. alhamdulilah rabbil alamin. ñu ngi ci fukki fan ak juróom-ñett ci safar, di safarul xadiim, safaru Sëriñ Tuuba. ñu ngi ci suufas Tuuba, ñu ngi ci woote wuy si wooteb Sëriñ Tuuba.
naar ba dafa waxoon ne ala mil ila daari salaami wa tuuba ida xifta min raybi zamani xatuuba li tazfara min cheikh alxadimi bi nazratin dafa wax ne saa boo demee ba jàq ba jaaxle sa jamono lëndëm na nga dëngalu wuti daaru salaam wuti tuuba ndax koo koy fa nekk nga teg ko bët benn yoon doy na sa musiba sa balaa sab nattu jeex takk kon taalibe bu dikk ci tuuba dikk na ca kooka sëriñ bi waxoon ne wa xajjatan liman bi dofin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada dikk fii fi moom lu mu dagaan yàlla la mu làmboo ay mbir yu bari mu wax ne dëkk bi def ko muy dëkk boo xam ne wa xajjatan liman bi dofin irtada ku mébatoon yéene woon a dem Makka te tële ba mënoo dem boo dikkee Tuuba mu wecc ci yow Makka laa yoon ak boroomam waaye it wa xujjatan ala muxaalifin gada képp koo xam ne dafa jóg jaar yoon wu bokkut ak yoon rasulullahi na nga def Tuuba ci boppam muy aw layam woo xam ne bu ëllëgee moo koy yey kon ñu sant yàlla bu baax mu ne wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuquhu hudan aw maala wa kullu man chatamani aw laama fahab lahu tawbata wa istislaama wa kullu man asaa zannahu biya faliya qallib qalbahu ya rabbiya sëriñ bi def nit ñi ñetti xaaj nit ñi ci moom mu def leen ñetti xaaj ki ko sopp ak ki ko noono ak kiy sikk sàkk ci moom di ñaaw njortu ci moom ñi rekk a am ki ko sopp na yéen ki ko noonu ne ñeneen kuy ñaaw njortu ci moom ñett rekk a am ku ci nekk sëriñ bi wax na ak yow ci digganteem ak boroomam ki ko sopp kullu man ahabbani aw maala ilayya ku ma sopp jëm si ci man farzuquhu hudan wërsëgal ko njub aw maala wala nga jox ko alal boole ñaar yëpp jox ko foofu ku ko sopp Sëriñ Tuubaa fàggoon la ci boroomam njub ak wërsëg dégg nga koo xam ne ki da nga koo noonu nag wa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama koo xam ne day wax ci moom lu ñaaw wala muy diingat mbiram sëriñ bi niiwul yàlla def ko nangam ak nangam dafa ne ko may ko mu tuub may ko tuub may ko ak nangu nga sëriñ bi bu ko wax lu ñaaw wala nga digg diingat lim sàkku ci boroomam mooy na la may nga tuub te may la nga nangu ki des mooy ki ñaaw njortu ci moom kullu man aza zannahu biya faliya qallib qalbahu ya rabbiya ki ñaaw njortu ci man yow borom bi yaa yor xol di ko wëlbati ab xolam mu rafet njortu ci man di ngir mànd ci alhamdulilahi bis bi di bàggal démb ci waxtaan nee woon naa leen dañoo toll ci phase u shukur gannaaw bi mu jàllee phase u sabar démb waxtaan nañ ci ñaari baat yooyu waxtaan yëpp ci la tënk ko waxaleen sëriñ bi li mu am li ko yàlla def ba tax muy sant cant goo xam ne dafa boole léppam di sant yàlla waññi ko doylewu ko mu waññi ko waat woo njaboot gi ànd ak moom ni leen ànd ñëw leen ñu boole suñ lépp di sant yàlla ngir lu ko suñ borom defal lu rëy loo xam ne yomb naa gis ci bëti xef xool yomb naa gis ci bëti xol ku ci xalam ci sab xol xam ko ku ubbi say bët di seetaan it gis ko wumpul kenn loolu li ko suñ borom defal
ba tax muy sant yàlla li zil jalaalil akramil wahaabi man jaada bizihaabi wal iyaabi lisaanu qawli wa lisaanu xaali ladaa juluusi wa ladaa irtixaali lahu alaya shukru bil aqlaami wal qalmi wal jasadi wal kalaami. ina maa ngi sant yàlla bu ma dee jóg ak bu may toog bu ma dee dem ak bu may taxaw maa ngi sant yàlla di ko sant ci xol bi di ko sant ci xalima gi di ko sant ci wax ji di ko sant ci yaram bi kon léppam sant na yàlla wàññi ko wat woolu taalibe yi ñu ànd ak moom sant la ko yàlla. màggal gi moo ko tudd ak màggal ndax taalibe yi wax nañ ne tëbaski waat lañ doon wax mu leen di tëbaski sunna la te man du ma woote bidaa kon ñëw leen ma wax la lu ngeen koy tuddi leen ko màggal. laata mu fi jóge lu mat ñeenti at juróomi at la ko digle ñu def ko ay bernde mu wax ne lu ci waay man ci teraanga na koy def li ko tàmbali ci gëléem ba ci ganaar ñu tàmbalee ko noonu nga xam ne taalibe yi booba fu waay nekk rek di ko fa def su bis bi dikkee nga dundal ko ba ñëpp xam ne yaa ngi màggal ci xeeti bernde ak xeeti jëfi yiw ne booba sax woote bi amut Cheikh Fallou Mbacké muy ki ko jëkk a woote nag fii fi Touba moo tax moo wax ne ku yàlla defoon ci moom barke la màggal gi mooy ki ko jëkk a woote taalibe yi ñëw Touba tax woote bu yàlla def barke la woote bu def yàlla def barke la kon sëriñ bi ci boppam moom moo jaayante woon ak yàlla ngir jënd lu jafe jënd lu të suñ borom defal ko tawfiq ak ngëneel ba loola mu jot ci di ci sant yàlla kon alhamdulilah yéen ñëpp ngeen bàyyi ko ñun ñëpp ñu bàyyi ko fa ñu bàyyi ko wuy si ci suñuy xol wuy si ci suñuy jëmm wuy si ci suñuy wërsëg ngir ànd ak moom di ko sant yàlla dafa waxoon ne maa xadaatu rabbi fi ubudiyati wa maa xadaani rabbi fi rububiyati ne ba ma koy jaamu triché wu ma de waaye moom ba may fay triché wul de lim ko defal lu xel mën a jàpp ak lu bët mën a gis nga di ko wàññi par benn ba mu nekk ay junniy mbir yoo xam ne mel ni mbir mu ci nekk doyoon nag pay moo lay xam ne kii kon jaamu gam ko jaamu gu yaatu la jaamu gu xóot la jaamu gu sell la tax mu ne ba ma koy jaamu triché wu ma waaye ba may fay triché wut wooteem bii di jëfandikoo ndigalam lii te mooy sant dina ñëw ci sëriñ ba ci 1800 mbir yu bare bare xew na ci jamonoom yoo xam ne yëpp dund na ko gis ko te lépp di ay mbir di ay tiis ndax tubaab bi dikk na fi ak doole ju bees dikk na fi ak xarale dikk na fi it bëgg yilif nit ñi maanaam tas nguur yi fi nekk samp nguuru boppam far culture bi fi nekk samp fi culture tubaab
te loolu ñi mu fi fekk nangu luñ ko noonu. àddina lépp di yëngu kër ji bari lool fa jazakumullahu xayran yéen ñi wuti woon ndox jërë ngeen jëf lépp ci màggal gi la. sëñ bi jamonoom jooju di jamonoy crise ci économique ndax ceddo ji ak buur yi ak ñi ànd ak ñoom économie bi ñu xamoon mooy maanaam njaayum jaam te jaam soo ko bëggee bari la da ngay provoquer xeex moo tax fenn fu ne ñu taal fa xare tëdd ba guddi nga dugg ci dëkk sëb géwél tëgg ndënd ne ku fi fanaan dib jaam nga lakk sàq yi taal kër yi ñi mën a daw ñi mënta daw nga jàpp leen def leen i jaam te ñi ay gor yu set wecc te kenn mënu koo dindi ñenn ña bañ ku leen song guddi ci population bi ñu leen kon boo ko da ngeen di fay li wax taxe protection da ngay fay ngir ñëw di la aar gi mooy rek duñ dal ci sa kaw te ñàkk dal ci sa gi mooy rek buñ la soxla rek ngay fay ngir bokk yow duñu dal ci sa kaw. tubaab bi nag jamono bi moom moo fi mooy ki nga xam moo suqali woon moo dooleeloon njaayam jaam ndax moo ko jënd yóbbu dem nag ñoom ba yàlla ci dogalam def ci seeni xol ñu ne nañ interdit njaayam jaam dogu ci xaatim ko ñi nga xam ñooy seen clients yi nga xam xamuñ lu may moom ñu xamal leen nag loolu dañ koy arrêté ñii it xamuñu beneen liggéey bu ñu mën a amee dara ndax ceddo ju liggéey ceddo moom ci xare lay dund wala fab yi fi jàmbur nangu kon Samba Linguère xamut ñaq lu dul ci wuy waar tubaab bi interdit na ko te nag ñoo duñ bàyyi foofu problème bu rëy am na fa ci économie tubaab bi indi liggéey mooy surtout gerte bay gerte yi ñu ko indi ci réew mi ñu commencé ko bay moo tax jullit ñi ñoo ci gën a avancé sëriñ si ñoo ci gën a avancé ndax ñoom yàgg nañoo seexla yu bon yu ñaaw yooyu nga xam ne lewut moo tax bi li dikkee ñoo jëkk a engagé occupé ay terre gën a nangoo liggéey ñëw seen njaboot ñuy ànd ak ñoom cedd moom defe ne mën naa dekkal lu xewi ba noppi muy fitna ju bari waaye tubaab bi it bu ñuy bay gerte di ko jaay loolu la jublu woon waaye faf sëriñ si boole ci loo xam ne it tubaab bi nangu ko ndax dem na ba gis na mboolem ñi nangoo liggéey nangoo bay gerte dañuy jaay seen gerte di am alal te bu ñu ko amee jënd ko ay fas ak ngànnaay jëmaat ci kawam kooku it beneen remarque ba mu dem ba ci biir mu gis ko la. sëriñ bi fekk na fi crise sociale ndax nee naa la nguur yi tas nguuru ceddo ji tas na mi ngi daanu ku nekk di jéem a jafandu defe ne mën ngaa continuer des fi et ñi nga xam ne xas nañ folliku ñu ngi jàq te jaaxle nit ñi amatul tranquillité amatuñu dal ba nangu ba ma liggéey am dara ñenn ñi tiit di gàddaaye ci def ay mbooloo di gàddaaye fii dem fee ñenn ñi songooy xeex ak di xuloo sëriñ saa ngi xeex ak tubaab bi tubaab baa ngi xeex ak sëriñ si sëriñ saa ngi xeex ak ceddo ji ceddo yaa ngi xeex ak tubaab bi lépp di pëndi ne kurru stabilité amul ci askan wi muy crise sociale bu xóot crise politique am na ndax tubaab bi nguur yi fi nekk mi ngi koy wekki benn par benn ku nanguwula siyenteeg moom mu dugal la ci kaaraangeem bi maanaam di la aar te aar gi wësul mooy kiliftif gi moo ko yor mooy samp mooy sempi ku ko nanguwul mi xeexa yow tas sa nguur nga xam ne kon nguur taxawut
nguur yi fi nekkoon dajji nañ ko te nguur taxawul ndax tubaab bi it sampagul nguuram ndax jekkoogu ko kon crise politique am bu daj kapp crise amaat ci wàllu culture bi ndax culture ceddo moo fi nekkoon ñu koy wax ceddo ak sëriñ nañ bàyyi xel ne sëriñ ci boppam moo doon opposant wu ceddo fu mës a dégg baatub sëriñ rek xolam jóg mu làmb pistoleem ndax xam ne kooku wujj ngeen noonu noonu ngeen noonu sëriñ yi dër kën wow koŋ téye seen jàkka ak seeni der ak seeni tool bari bañ lool nag nga xam ne ceddo amul ko ki opposé di ko wax dëgg wala muy fab ngànnaay jëm ci kawam ku lu ëpp sëriñ waaye it crise bi ci culture bi mooy jàng am na melut ni mel tey nag waaye amoon na waaye it teewul ñu dégg ba tey sëriñ làmbo sëriñ tariyaax sëriñ dak sëriñ secrétaire buur ku nit ñi jàng ab sëriñ nga waaye xam nga li nga jàng jëfandikoo ko sëriñ làmb day ànd ak mbër yi sëriñ tariyaax day topp askan wi di leen nax sëriñ buur moom sëriñ dak ab dak la sëriñ secrétaire buur moom employé buur la kon diggante al ilmu wala amalu am problème li ñu jàng wuuteeg li ñuy dund tax sëriñ bi di wax ne isbaana jahran annama shuyuuxu hada zaman julluhum fuquuqu nee naa ko mbàkke ko maanu nga di xool soo di wax ndànk waaye fii de moom sànni nga xeer gaañu bu wér xëpp nga ba xool leen mu ne biir na ne li ëpp ci sëriñ sa jamono si ma fekk ay fiir rek lañu ay fiir kon gis nga crise am na ci wet yëpp ci wàllu économie ci wàllu politique wàllu social ci wàllu culture benn bu ci nekk yaatu na mës na ci ay waxtaan ngir ñu gën a xam ci ban contexte de Serigne Touba dikk te xam contexte bi Serigne Touba dikk ci ngay xam ne ko mu jaddit la woon dafa ñëwoon pour lenn lu nekk mu delloo ko fa mu nekkoon wañ ko waat yeesalaat diine mbooleem jal-jal ji mu jéem koo maîtriser indi beneen génération boo xam ne génération jàmm lay doon génération nangoo liggéey lay doon génération di jëfee la nga jàng lay doon waaye génération boo xam ne it bu ànd lay doon di dimbalante muy wute ak génération ceddo ci damay def rek benn chronologie nga dégg ci gàttal ci contexte boobu 1859 nee naa la 1855 la fi sëriñ bi dikk 1859 sëriñ si defoon nañ benn coalition ci Kajoor xeex ak Damel Birima gañe ko waaye bañ demee ca Damel Kodd da leen a gañe ci 1859 1865 Cheikh Omar Fouti daanu tubaab bi daan ko ca Bandiagara 1867 Maba Jaxu daanu ca Somb 1875 Cheikhu Ahmadou daanu fii ñuy wax Samba Sadio ci boori Louga 1886 Lat Joor daanu 1887 Mouhamad Lamine Demba Dramé mi nga xam ne moo doon soninke bi di bañkat bi moom it daanu 1887 Sayer Mati mi nga xam ne moo remplacé woon Maba Jaxu tubaab bi bundu xat ko topp ko ba mu daw dem Gambie 1890 wax nañ ne amatul koo xam ne mi ngi résister ci kanamu tubaab bi ñëpp yegg nañ suuf 1890 la tubaab yi nga xam ñoo am kattan di coloniser daje ci Bruxelles def benn pacte convention signé wax bokk ca lañ signé buñ jaayate gànnaay képp koo xam ne da ngay bañ di xeex ak noonu kon ñi nga xam ñoo fi nekkoon di jihaad ak di bañ di xeex ak tubaab bi ngànnaay lañ daan am muy ay maqdum yu wuute sax ak li tubaab bi di xeex ak ñoom teewut tey tubaab bi leen ko jaay interdit na ñu mànkoo ne buñ ko jaayee ci kenn kon du des ci xare bi jeex na
moo tax ñuy wax 1890 fekk na boobu tubaab bi teg na ci loxol mboolem luy réewi Afrique yi résistance bu am importance amatul. sëriñ bi ci boppam yàlla da ko yónni suñ borom da koo wàcce ngir mu yeesal diine ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga jihaad ci boppam farata la farida muqaddasa farat la boo xam ne dañ koy jëfandikoo du fi jug waaye waxtu wu nekk ak suñ borom la muy samp dooleel ko. tubaab bi dem na ba jihaad ji sawar na ci ndax ci lay provoqué jàmbaar yi ngir mën leen a éliminer ndax li leen jekku gu nekk. jihaad ci boppam sawar na ci parce que jàmbaar yi nga xam ne ñooy jàmbaar yi nga xam li ñëw ci taarix ñoo war a yaraat njaboot gi jàngal leen diine tegaat leen ci siraat mustaqim ñooñu tubaab bi dafa ne ci projet di leen wekki benn par benn di éliminer nga xam soo paree ci ñun vide day doon àll bi day leer naññ mel na moom mooy installé politique am économique am njàngam pas-pasam léppam. tax ñii nga dégg ñëpp ay nit yàlla lañu doon jihaad ngir l'islam dem ca kaw lañu waaye gis nga li leen tubaab bi def xam nga lii si continué woon ba àll bee naa ñi maar daytaal bu dikkee day bay ni mu ko neexee day ji lu ko neex. Sëriñ Tuubaa nag lu tax bi mu dikkee ci jamono yoon wii nga xam ci la fekkoon ay baay ak i maam ak i bokk ak i sëriñam di ci dox te mooy fab ngànnaay jàmmaarloo ak noon bi moom dikkee duggul ci waar woowu ngir ñaari mbir yàlla da koo yee dañu wax ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ ne xel ma képp bu ko yàlla yónniwul moom yonent bi xel ma képp mam ko jox mën na ci lif àdduna bi waaye nag ñu gis koo xam ne yàlla dafa laa yónni nga nekk mujaddid dafa am bagage rasulullah di la koy jox bokk na ci xel ma sëriñ bi bi mu defee historique bi xam na ñee liñ bëgg la bëgg mooy lislaam dem ci kaw kalimatullahi al ulya kalimatu ladina kafaru sufla ñoo bokk ay objectif waaye stratégie dana moom na changé tax dugg ci jihaad wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla usaad ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. tubaab yi mënuñoo comprendre li leen booleeg sëñ bi mooy ñoom mënuñoo comprendre koo xam ne foo toog mbooloo mi walwali dikk nangul la sopp la loo leen woo ñu wuy si la nga am loolu lépp ci nit ñi mën a am ngànnaay mën a am mbooloo bal yenn ceddo yi nga xam dañoo folli ko la dañoo mer dikk fi yow ne la yow la ñuy déglu foo na woo ñu ànd ko yow tubaab bii dégg di gis tubaab bi mënta gëm ne sëñ tubaab mi dafa am ngànnaay ndax loolu contexte boobu loolu moo am. sëriñ bi wax neen ba tàyyi bind leen ba tàyyi yebal ndaw ba tàyyi xamal leen ne dunyaa jigéen bëgguma ci dara yàlla mi ma bëgg leen ci dara kon ne seen xel dal du ma xëccoog yéen dara lu niru àddina wax neen ko ba tàyyi bu leen ko waxee ba ñu dégg ne ko merci waaye bu ñu yeggee suuf dañ jógaat ndax ñoom lii mënuñu ko gëm. sëriñ bi ci boppam suñ borom dugalu ko ci gaam muy jihaad ndax yàlla bu yónnee ab yonent te bëgg mission bi dem ba mat sëkk da koy muusal ba kenn du ko mën a éliminer isma ab yonent yàlla da koy aar day aar bakkan ba ndax da koo jox mission ba war a dem ba àgg fa mu jëm kon fokk suñu borom day aar bakkan ba ba nga xam ne kenn du ko éliminer moo tax ab yonent du dee mukk te mission jeexut nag kon loolu noonu tubaab yi wax ci masal di wax ne al awliyaau fa al anbiyaau fa anbiyaauhu taala usimu wal awliyaau xufizu wa kurimu washtaraka fi isbati arrahmani kama bihi nassa zawi alirfani
lakinnama ismatu al anbiyaai waajibatun bi aksi awliyaai da ngay fekk ci masaalik muy leeral di wax ne ab nabiyu mooy ab yonent suñ borom da koy aar ba nga xam ne kenn du ko mën a éliminer wopp yi soof yi sax di yàqum xel ak di dofloo nit ak di gaan ak yooyu sax du leen dal ndax dañu war a dem ci nit ñi jox leen message bi yàlla kon ñooñu da leen di aar moom ab yonent wàllu yi nag nee na wàllu yi nag suñ borom da koo sàmm teral ko waaye aaru bakkan bi du fi du daanu déedéet bi maanaa kon mën naa daanu mën naa ñàkk daanu mu ne kon ci li muy faram-fàccee wax ne kon diggante yonent ak waliyu ñoo bokk yàlla aar na leen ñoom ñëpp waaye nag aar gi mu aar ab yonent waajiba la dafa war mu baleen fi et aar gi mu aar ab waliyu nag nekkut waajib jaayis la aar gi mu aar ab yonent moom waajib la def dañ fa war nekk kenn duñ éliminer ba seen mission jeex aar gi mu aar nag ab waliyu moom jaayis la mën na koo aar mu ne fi mën na koo it bañ a aar ñu fàggagal ko moo tax gis nga nit yàlla yi fàggagal nañ leen kon sëriñ bi bokk ci xaaj bi nga xam ne ñoom daf leen a aar ni mu defoon isma aar rasulullahi ne ko wallahu yaasimuka min annas ba nga xam ne kenn mënu koo éliminer ba mission jeex takk jàll kon it sëriñ bi ci boppam ni mu doon rasulullahi dafa doon ca moom ba tey loola te mooy suñ borom aar ko ba nga xam ne lii waral ñu faagaagal bakkanam lépp suñ borom day dox digganteem ak loola mu bokk ci mbirum jihaad mi def naa kon tom boobu leer na tax sëriñ bi duggul ci jihaad ñaari mbir la mooy dafa def historique bi jàng xel ma ko suñ borom jox mu jëfandikoo ko ñaari bi mooy suñ borom it dafa namm koo aar ni mu aaree kam doon ba mission bii muy dox àgg sëriñ bi tubaab yi nekk ko da ngay jihaad yow ak loo mën a wax daa jihaad mu ne ah kay wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun li ngeen wax ne damay jihaad juumu leen wax ngeen dëkk ah kay inni li wacci laahi jalla ujahidu damay jihaad kay ngir jëm yàlla waaye nag inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa damay jihaad ci xam-xam di jihaad ci yar njaboot gi baatub taqwa ci lislaam muy firi ab yar bu mat sëkk ku ragal yàlla ragal nit ñi kon mu ne damay jihaad waaye dama jihaad ci xam-xam ak ci yar moo tax may wax Cheikh Ahmad Muntaxa su ma tuddee tam ngeen digg may wax ne alxalifatul mujaddid xalifa Sëriñ Tuubaa la ci biir xalifa yi waaye damaa gis ne kii mujaddid la ci biir xilaafa yi ndax len lu nekk ma ngi koy samp delloo fa mu ne woon dekkalaat xam-xam yoonu Sëriñ Tuubaa wi lu bari ci aada yoo xam ne mi ngi fi woon di suuxat xolu taalibe yi di leen dëggal sëriñ baa ngi koy delloo fa mu ne woon moo tax ma di ko tudde alxalifatul mujaddid woote na ci xam-xam du wax mukk discours ba mu daanu te tuddul xam-xam ndax sëriñ bi bi mu dikkee ci xam-xam la tàmbalee maa wax dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ko donnu bagage ya rasulullahi borom bi daa wàcce ci moom ab téere boo xam ne iqra la tàmbalee jàngal kuy muy téere boo xam ne xam-xam la jëkk a woote xam-xam la jëkk a woote Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee dafa wax ne dama donn rasulullahi bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi na li ma donn rasulullahi mooy alquran ak sunna kon moo wax ne Cheikh Ahmadou Mountakha dafa ñëw moom it fa bagage ya dekkalaat ca cosaan la waaw te dekkalaat dina feeñ ci teg bët ak yitte gi mu teg bët yi xam-xam kon sëriñ bi wax ne day jihaad waaye mi ngi jihaad kon moom ci yar ak jàngale ñun nag bokk yi dañoo tasee ak benn colonisation boo xam ne bu spécial la mooy colonisation française gis nga anglais yi
dañoo wuteeg tubaab bi lool dañoo wuteeg français yi ci nu ñuy coloniser gis nga anglais yi bañu paree ci ñeen doon coloniser booba lañ leen bàyyi ñu dem jéemuñu fa bàyyi seen lakk jéemuñu fa bàyyi seeni nguur ci suuf jéemuñu fa bàyyi sax ay alliés ñoom bañ dee yilif dañ doon yilif indirect waaye bañu pare nañ ca tax ñuy wax ne colonisation anglais moom dafa mel ne nagam day rat bis bu soow jeexee mu ba bis bu doylee ba colonisation tubaab nag assimilation lay wax assimiler mooy sa lépp laa soxla bu dee aw nag yooyu da koy rat ba mu jeex mu fab yàpp wa lekk ko seeñu yax ya fab der ba dindi ko di ci toog tubaab moom du la français du la ba moo tax colonisation metti moom colonisation mi ngi ko defoon ci assimilation mooy def la ngay ab tubaab boo dee mbuusum nit ku ñuul mu yulli la ba nga set wecc mu duy la ak tubaab di tàmbalee sa catu karaw gi ba ci sa ndëggu li lépp mu jéem ko def ab tubaab soxlawul sa koom-koom rek bala soxlawul sa suuf rek bala waaye dafa soxla sa suuf soxla sa koom-koom waaye li ëpp la soxla mooy dafa bëgg a coloniser sa xol bi ak xel mi ak ruu gi ak yaram bi ñun kooku lañ taseel nga xam ne moom dafa ñëw pour def benn yox projet société benn projet de société bëgg a samp beneen askan weneen dundin wu bees wu bukk teg bi fi ne woon Sëriñ Tuubaa nag nee naa la bi ko yàlla indi ci jamono ngir mu yeesal diine mu jox ko xel ma jox ko jumtuwaaya daat nay xam ci lu ko suñ boroom xamal ne ko kii nga taseelkat lim bëgg du lu tuuti dafa bëgg a dem ci xol yi dafa bëgg a dem ci xel yi dafa bëgg a dem ci ruu yi doyu ko rek mu administrer jëmm yi bind leen ci këyit bind saw tur de maa la yilif ngeen seq ay këyit déedéet moom xeeb na yilif jëmm ji xol bi la soxla ak ruu gi ak xel mi suñ boroom xamal ko loolu ne ko ngànnaay li mu yëkkati benn képp lañu ci benn la ci jumtukaay yu bari yu mu jëfandikoo ngir moom moo tax sëriñ bi gis nga daldi fab stratégie moom it boo xam ne méngoo na ak conquête morale méngoo na ak ñoom li ñu bëgg te mooy fab xam-xam ak yar moom it fas yéene cee tabax ab société fab xam-xam ab yar ngir mën cee jàmmaarloo ak colonisation bi nga xam ne assimilation la moom it ci xel yi la bëgg a dem ci xol yi la soxla moom it kon gis ngeen sëriñ bi tawfiix bi ko sëñ borom defal xamal na ko moos lim ne ko woon e rabbi kulla ahadin bi ma yaliqu bihi ku nekk na nga ko yarin wa yell ca moom waqad allamaka allahu ma fi qulubi alaalamin sa borom xamal na la li ci xolu jaam yi loolu dafa feeñaat fii xam na ne kii moom dafa bëgg a nasaxal nit ñi def leen ay tubaab loolu nag du xeexu ngànnaay kese xeexu xalaat la xeexu xel la xeexu xam-xam la xeexu tarbiya la tax sëriñ bi moom it dal di samp kon kenoo fab stratégie boo xam ne mooy ujahidu bil ulumi wa bi tuqa moo tax damay wax ne gaaña ñoom George Hardy ñi nga xam ñoo jëkk a nekk ay inspecteur u njàngum tubaab ci Afrique ñoom Paul Marty te jàppoon na balaa tey kenn waxatul Sénégal tur bi rekk fi des waaye ay français ñuul la ñu doon ñi fi jëkk a jàng doomi ndar yi nga xam ñoom la ñu dox ay citoyen ñi ci des ay indigène lañu indigène mooy ñi nga xam ay kaw-kaw lañu waaye ñuy dëkk ndar ak Rufisque ak Gorée ak les 4 communes ñooñu ñoom ña ci jàng tubaab ñoom la ñuy wax les évolués nga xam ne ñoom dañooy évoluer yi nga xam ne ñoom ay tubaab lañu wax nañu bu ñu masaan dugg train bu ñu la fekkee yow indigène kaw-kaw nga toog ci banc bu fekkee ne amu ji banc yaay wàcc ñoom ñu toog ndax ñoom ay tubaab lañu ñoom ñuy citoyen français xoolal jëf ju bon jooju dikk ci aw xeet wu bokk
benn maam di wax wenn lakk wala bokk ñuy wenn xeet wu bokk benn culture gënante wuju nga dikk fa fab di gënale ba àgg fii te gënale gi yëpp ko tegu lu may ci ku xam jàng na saw lakk képp nga jox ko darajay mu ne ca kaw nawlem bi amaana muy rakkam doomi ndeyam wala muy doomi baayam wala muy dëkkandoom féete ko suuf ci nii nga tàmbalee tabax boobu société ci façon boobu xoolin boobu société ndax boobu société jëm na fenn sëriñ bi ci boppam bi mu dikkee moom ak bokkoo la woote ak yemale fab doomi buur yi sërqal leen ci daara ji ñu xëy di luwaan yi ba nga xam ne buur ci boppam amatul baadooloy am kon sëriñ bi mu dikkee suñu borom xamal ko ana ñii lan mooy seen stratégie moom it mu laal stratégie ujaahid bil ulumi wa bit tuqaa bismillah jërëjëf su boobaa ana lu muy yare ne woon naa dafa doon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon fokk mu doon bagage ya mooy alquran ak sunna ak lépp loo xam da caa bàyyi ko moo tax muy wax foofu di wax ne bañ ne ko ana lan mooy say këno dafa wax ne wa madaafi'i wa madaafi'i allati biha anfi lhida wa biha yufaariquni عنيد قاصد ذكر حكيم أحكمت آياته ممن يزحزه ما يريد المارد danaa jihaad ak yéen na wax jihaad ak yéen ci xam-xam ak ragal yàlla xam-xam nag xam-xam yépp seen ndey mooy alquraanul karim alquraan moom lañ jox rasulullahi lépp bàyyi ko ci moo tax wax ne sama këno yi nga xam ne ci lay dàqe samay noonu nga xam ne mooy tax bépp aji dër bopp di sama noonu teqale ko man këno yooyu mooy zikrun hakimun alquran uhkimat ayatuhu alquran yi xamoon na suñu borom wàcc def ko muy waxam ju xereñe kon nee na kooku mooy kënoom yi muy xeexe ak ay noonam ci stratégie bi mu tëral dama wax ne stratégie boobu dafa am ñeenti pàcc man ma di ko tuddee al murabba al xadimi mooy carré Serigne Touba carré nag boo demee ci ñi dëkk ci kaw te xam ko carré mooy ay borno ñeenti borno bi carré ma wax ni Serigne Touba dafa samp ñeenti borno muy carré bi nga xam ni ci la tabax projet société moom askan wi mu bëgg a indi waaye may wax it ne taalibe yi saa su nekk nañ bàyyi xel ne war nañu fexe kenn ku nekk ndat sa bopp ba xam yaa ngi ci biir carré bam déet ndax ku nekkul ci carré bi rek ne ci mboy gi te innama yakulu zibu al ganamu al qasiya ku génn carré bi ne ci mboy gi rek tase tiliki moo tax taalibe yi it nañ farlu bu baax kenn ku nekk di natt bu baax di seet ndax yaa ngi ci biir carré bi wala nekkoo ci biir carré bi carré bi sëriñ bi ci stratégie mooy al ilmu naafi muy benn borno al amalu saalix muy ñaari borno al adabu al mardi mooy ñetteelu borno muwaafaqatu sunna mooy istiqaama mooy bornom ñeenteel bi sëriñ bi ci liggéey bi mu bëgg a liggéey te jàmmaarloo ci ak noon yi mu samp kaareem boobu woote ci al ilmu naafi xam-xam bu am njëriñ baatu an naafi du baat bu ñëw noonu rek daf lay xamal contexte historique bi sëriñ bi dikk ndax nee naa la boobu xam-xam mi ngi fi waaye jëfi xam-xam jafe lool ba tax mu na nemmi ko naa li ëpp ci gaañi ay fiir lañu kon ilmu al naafi lañu wax xam-xam bu am njëriñ xam-xam bu am njëriñ amma xam-xam bu amul njëriñ kooku amut njëriñ xam-xam moom
bu wàññi ko nekk ci jikko nekk ci jëfe amut njëriñ boo nee médecin la te yow doo faj kenn te mënoo faj sa bopp sa médecine amut njëriñ kon ilmu naafi moo tax mu ën ci baatub naafi xam-xam bu am njëriñ laa waxuma xam-xam yi nga xam ne fene da nga koo fekk te amut njëriñ ndax munta defar kenn kon al ilmu naafi al amalu saalix mooy jëf ju baax bi nga xamee xam-xam bu am njëriñ nga soppi ko nag def ko muy ay action di ay jëf yu baax jëf jooju it nga wàññi ko kulóore ko ay teggin muy ab yar bi mu woote waaye it lépp it na dëppoo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sunna it mooy aar xam-xam yu am njëriñ mooy aar jëf ju baax mooy aari teggin lépp lu génn sunna rasulullah amut njëriñ moo tax sëriñ boo xoon ne njëriñ yëpp suñ borom mi ngi ko def ci topp sunna waaye loolu yëpp mi ngi ko def topp bidaa kon ci biir poñ boobu nga xam ne al ilmu naafi xam-xam bu am njëriñ ci de sëriñ bi dikkaate xam-xam bu am njëriñ ma ngay tàmbalee ci alquran moo tax mu wax ne samay këno yi may xeex ak noon yi di leen ko dàqe mooy alquran karim mu tàmbalee foofu ci ilmu naafi daal di wax ne amma rimaahi fal ahadisu allati waradat an almaahi wa nicma alwaaridu xeec yi nga xam ne moom day bojjanteeg noon yi ne mooy ahadis yi hadis yi nga xam ne hadis yi bàyyi ko jëm sallallahu alayhi wa sallam ne mooy ay xeejam amma alfuruu fa ashumun qad xuddidat li hadisihi inna alfurua tawaaridu nee na bantu xeec yi li nga xam ne moom laa ciy sof bant yi li nga xam ne moom laa ciy sof ci ay ñaw ka mooy banqaas yi mooy fiq ak masalay fiq yi dégg nga amma alladi yatajassasu al asraara li fa tasawufun saafin jalaahu amajidu kuy xare il faut nga am lu lay wan secret say noon di la wan secret say noon moo tax ñiy xare ci xare jamono bi ay avion yoo xam ne day espionné di tiim ñi ñuy xareel ba xam seen kàttan seen lim seeni gànnaay sëriñ bi nee na man li nga xam ne moo may wan secret noonu yi mooy tasawuf kon gis nga tudd na alquran tudd hadis kon tudd na tawxiid tudd na fiq tudd na tasawuf alquran hadis fiq tawxiid fiq tasawuf kon bim ni al ilmu naafi xam-xam bu am njëriñ mi ngi ko delloo ci yoon wi nga xam ne mooy lislaam tem ko yeesal la nga xam ne moom la rasulaay andi woon mboolem ku ko fi masa wuutu it ci nga liggéey ba yeesal ci diine tabaxaat ci aw nit teg leen ci siraatu mustaqim moom mu dikk di ab mu jaddit fokk mu donn bagage yooya moo tax gis nga nee na noonu dinaa jihaad waaye maa ngi jihaad ak yéen li may jihaad ak yéen mooy jumtuwaay yi lay jëfandikoo foofu buñ fi dikkee ñu taxalu fi tuuti dama laa wax ne la tubaab bi moom projet bi mu indi muy bëgg a def nit ñi ay tubaab muy assimilation sëriñ bi ci boppam soo gisee mu tàmbalee ci alquran ak xadis tàmbalee ci fiq ak tasawuf ak tawxid dafa bëgg a tabax identité culturelle mooy yow li nga xam ne mooy sa màndarga mii tax nga doon ki nga doon te doo doon kenn du la mën a assimiler bi maanaa da ngay nekk koo xam ne alquran day ne ci yow xadis ne ci yow da ngay am tawxiid da ngay am fiq da ngay am tasawuf lii la sëriñ bi fa tabax ci ak nitam tabax boo xam ne su paree am na identité bu dëgër boo xam ne kenn du ko mën a assimiler def ko muy keneen